mais man ci plateau bi fi ñu toog nii dama gën a apte pour expliquer ko parce que man dama ko dund waaw lu ma dis loolu sax pour ma wax ko man dama ko dund ñaari yoon sama taaw bu góor ci laa ko perte fii hôpital principal man tur laay wax parce que sama gynéco René Bénis la tuddoon demoon nañ ba Grace Savoy mi nga xamante ne moom moo yoroon IPM bi dañ ko porté woon plainte man sama premier mariage def naa 6 ans de mariage sama borom kër bi ma amoon demoon na ba personnel bi ñuy tas sa morom yëpp a ngi am doom amoo tout tànk la bi may perte Serigne Saliou maa ngi nekk xale maa ngi am 16 ans 16 ans gone gu yor këram am 16 ans pour nga xam ne que yow mi yaa ngi matu donc ku musta dund matu da nga naan exactement est-ce que lii may def nii matu la wala poche d'eau bi rompre nii est-ce que loolu la merci de me rappeler mi ngi doon door a xew du ma ko fàtte barki Cheikhul Khadim ma envoyé ko merci de me rappeler jàpp na ni maa ngi sama kër yaay mu rappeler sama yaay non sama yaay laa envoyé laa woo merci de me rappeler bi dem ci moom mu rappeler sama borom kër muy liggéey mu ne ko Bijou mi ngi kër ga normal fekk man li ma sentir ba gis ko man moom laa ko doon wax ne ko lii lan la fi ma nekk sama biir kër xaw ma ni man mii li may def nii mat la mi ngi tàmbali 20 heures du ma ko fàtte ma ko jour 1er janvier le 2 bu ma fi nettalee trajet bi yëpp dafay daal di gudd le 2 bi ñu xëyee dafa nekkoon samedi mais gynéco bi ubbi na maa ngi dem ci biir hôpital bi dem naa ci cabinet bi fii place de booy dem boo passé ex tribunal bi station Total bi immeuble su ma jumulee air xaw ma naka la foofu la fi nga xamante ne foofu la cabinet am nekkoon bi ma ñëwee fekk ma ko fa dama dem automatiquement fi nga xamante ne moom mooy principal li ma dund principal laa ko dundee imagine toi te man fa laa juddoo ma ngay tudd pavillon Saint-Louis à l'époque chambre 11 bi ma demee sage-femme bi nga xamante ne moom moo ma doon jël il est mu ne ma yaa ngi matu non seulement ni ma accueillir yéegal toog yow xamoon ni da ngay ñëw pour wasin si xanaa ma ne ko xaw ma ci dara maa ngi nekk xale maa yóbbu sama bopp te balaa maa yóbbu sama bopp bu ñu ko fi expliquer day gudd ci émission te ñi may setaan xam ma dëgg xam nañ leen kii li muy wax dëgg la bëgguma ci sax di ci sori bi ma accouché ni mu téyee xale bi man bi may ñëw dama jàpp ni moor ku indiwul bakkan laay indi parce que li ma sañee ci yoon bi ak li ma gis yëpp ak li ma dund yëpp traumatisme bi ma àndal yëpp bi may egsi dama ne woon man damay ñëw pour loo xamante ne ëmb bu yàqu la ñu changé leneen bi mu ñëwee ne ma yow sa doom bi dafa tuuti dafa naan liquide amnios dafa naan ci liquide bi ba mu ëpp ci parentère bi la jollu xale bi pour mu dem couveuse Pape Sidi ñu ngi may setaan ci parentère bi la ko jollu comme ngiri bi nii rek nga jollu xale bi yow sa doom bi dafa ndaw jël am na doom bu góor nga gestu ni kii am na doom bu góor 2 jours ñu ne la xale bi décédé na kooku du décédé beneen bi ci topp ma ëmbaat ay seex médecin yi bi ma ñëwee xam nga lu ma wax da nga am kyste bi day màgg ak kii bi xamul sax ni ko ay seex la benn grossesse la gis ndekete ay seex la kyste bi war a alimenter grossesse bi Moussa Sène si je me trompe nga yaa ngi ci biir parce que yaa ngi def santé foog naa ni war nga apte pour comprendre exactement li may wax kyste bi moo doon alimenter ndekete grossesse bi mu ne ma dañ lay opérer pour génne kyste parce que kyste bi day gën a évoluer ni grossesse bi di demee kyste bi nga gën a évoluer il faut ñu dindi ko maanaam ñu opérer la ci kaw grossesse bi defal la tocolyse Moussa yaa ngi may dégg tocolyse Pape Sidi mooy nga jël glace comme exemple rek dama la koy jox benn misaal nga congeler benn affaire sachet ndox te takk ko glacé ko ci congélateur bi boo ko génnee ci congélateur bi du décongelé Pape mu defal ma opération bi déjà man gisuma woon bi may dem anesthésiste bi ma ñëwee ci biir salle d'opération bi ci biir bloc bi ci la xam ne que ci la xam ne que kii nit ku am yaram la déedéet bu fekkee nii lañ koy expliquer moom day xaw a metti parce que man mi dëgër bi di ko expliquer nii dama bëgg ñu déglu
man bi may dugg si biir bloc bi fii clinique internationale bi may dugg si ci la médecin ki nga xamante ne moom mooy kiy def nu mu tuddati ki may defal pour anesthésiste bi ci la may door a gis te ma waroon a gis raxu anesthésiste avant consulter ko ba mu xam ne kii lii la seringue bi lii la bii laa war a utiliser nit ku am yaram la wala nangam ak nangam allergie na ko wala allergie wu ko wala dara raxu bi may def traitement ngi yuuxu maa ngi koy sentir. xamul ne kii raxu bi ma demee Amérique médecins yi dañ doon wootante di ñëw parce que dañ naan opération bu toll nii nan la ko nit amee li tax Ahmed Khalifa Niass toog fii ma ne ko chirurgie est-ce que dagan na man maa xam li tax ma laaj ko parce que j'ai enlevé mon ventre bokkuma ci ñi nga xam ne dañu am yaram taxaw di wax naan dañu naan tee bi pour jeex dañu naan non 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 j'ai payé des millions pour faire cette opération dama lay expliquer pour nit ñi comprendre bañ di naxaati di vidéo ay fleurs. moo ko yëg ba yuuxu ñu door may pikiir ci mu pikiir ci ci kii bi. ci perfusion bi pour ma nelaw pour man ma nelaw. ça se passe au Sénégal. mu waaw fii wuy ma en face Blaise Diagne fii clinique internationale je précise mes mots. fii fa lañ ma opéré. sama médecin parce que gynéco yi dañuy am ay médecins ay cliniques yoo xamante ne ci la ñuy liggéey en parfaite collaboration fii zone B bi ma génnee ci biir bloc bi loolu ñu defoon pour garder grossesse bi te fàtte na ni que déjà xam nga nit ku am traumatisme nga ñëw médecin bi taxaw ne la da nga amee dystrophie xam nga lan mooy dystrophie jigéen bu ko am mën naa ne tey jii keroog am na ku ma doon waxtaanee ma ne ko man damay woor 30 jours ci koor gi mu ne ma loolu mu mën a nekk ci jigéen day am boo amee dystrophie mën na laa dal waaw dystrophie lañ koy wax soo ko amee tu vois même pas tes règles mën ngaa weer 30 jours woon ngay woor normal tu vois pas tes règles tu as les trompes bouchées et si tu as les trompes bouchées nan ngay gisee say règles bay am doom est-ce que comprendre nga ngay dund loolu ñu opéré la 2 jours après nga pertaat li nga xamante ne moom mooy grossesse su seex yi nga toog rek jékki-jékki ne këlëb xam sa waa kër ñëpp tiim ñu gàddu la yóbbu urgence SAMU ñu ne kii pompé nañ ko def massage xaw ma lan jéena fàtte nañ ñii daanu yuuxu fii ñii yuuxu gauche ñii yuuxu droite Serigne Saliou defaral na ma de barki Serigne Saliou barki Serigne Saliou ma defar billaahi wallaahi taala Pape Sidi damaa demoon xam naa nag moo tax ma ëpp nit moo damaa demoon moom li ko jigéen kii dund man li mu dund nii ba faatu man daf maa dal xalaatuma woon ni est-ce que kii dina toog tey jii si plateau bi ndax dafa bokkoon ci ñi ma doon sexe est-ce que chaque jour dinañ ñëw jàng moyen bu jës bu mu xaddimaat chaque jour pendant diir bu gudd loolu nag daf ma gën a forcé ba tax ma forcé wu sama bopp si télé forcé wu yeneen lu ma mës a expliqué nag est-ce que du lu ma mës a wax ci àddina donc lii moom moo taxoon lii am il fallait lii am plateau bi toll nii ñu waxtaanee ko parce que gis nañ bisu ci farce bi ci foo bi am na yeneen yu bari yoo xamante ne tey buñ koy wax si li ñu dund ci li nga xamante ne médecine Sénégal ñi ngi def ay erreur da nga naan déedéet tey bu ma demee ba ay tubaab ñu tiim la di reetaan opération bi ñu la defal fii dañ naan danaan moom kan moo def ni yëral waay yëral xam nañu jotali yëral